alayhi wa sallam mu andil ñu diine ji nga xam ne mooy diine dëgg, muy diine ji nga xam ne moo kawe diine yépp, diine ji nga xam ne moo mansuuxal diine yépp, di saxal wéetaayu borom bi subhaanahu wa taala, di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. bokki jullit yi nañ bàyyi xel waxi borom bi. su borom bi àddoo, ab jullit daf ko war a dégg, daf ko war a dégloo xolam, daf ko war a dégloo am xelam. borom bi dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, wattandiku leen di lekk riba, riba boo xam ne riba dolli la, riba boo xam ne dañ koy ful. bokk na ca ma lebal la bor boo xam ne dañu egg ci waxtu wi nga xam ne ci lañ ko war a fay, nga ne ma bul ko fay waaye nag xaaral ba beneen jamono te ma dollil la ko, kooku riba la. bor bi nga ma ameel nañu yeexe waxtu wi nga xam ne ci nga ko waroon a fay te ñu dolli ko, wala boog délai bi nga xam ne ci nga waroon a fay dollil délai bi te ma dolli la. bu mu ci mën a doon nañu wàññi délai bi te ñu wàññi bor bi, wala boog nañu yokk délai bi te ñu yokk bor bi, bu mu ci mën a doon xaraam na. lebal ma dërëm ma fay la ñaari dërëm xaraam na, lebal ma téeméer ma fay la téeméer ak benn dërëm xaraam na. bokk yi li ëpp ci li ñuy lekk, li ëpp ci li ñuy naan, li ëpp ci li ñuy dunde muccul ci riba. te riba waxuma la xaraam gi nga xam ne moom la ko yàlla xaraamal, waaye day yàq alal. bari na nit koo xam ne day liggéey ci mbir di ci liggéey ay at, xëy lam doon liggéey lépp yàqu. bokk na ci la ko waral mooy riba bu bari. wax nañ ne bari na ay jàngoro yoo xam ne nit ki mi ngi koy dund, te jàngoro yooyu la ci ëpp riba moo ko sabab. bari na njaboot goo xam ne ni ki yàqu nañu, te la ca gën a bari riba ba ñuy dunde moo ko waral. bari na ay mbir yu bare bari yoo xam ne doomu aadama yi daf koy dund, muy ay metit wala muy ay coono wala muy ay naqar, fekk riba ba muy dund rek moo ko waral. ba tax na doomu aadama bi, ab jullit, lépp loo xam ne nii mi ngi koy dunde na ko seet bu baax, ndax lu néew a néew te sell gën ci yow moo gën lu bari lool te sellut gënul ci yow, nga xam ne daf la yàqal la. borom bi subhaanahu wa taala nee na ragal leen safara bi nga xam ne dama koo faggu ngir ñi nga xam ne dañoo weddi samay aayaat, dañoo weddi sama yonent, dañoo weddi samay wax, dañoo weddi samay ndigal. wattandiku leen di topp ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo riba, di leen woo jëme ci riba. riba bari na lool, xeeti wure yi nga xam ne moo xew ci jamono, nga xam ne ay wure la yoo xam ne ni ëpp na 200 wure, te benn bu ci nekk utal nañ ko aw tur woo xam ne day wuuteeg turu morom ma, te fekk lépp riba la. te lekk riba borom bi nee na waxuma la sax dugal gi mu lay dugal safara, waaye yàq gi mu yàq sa àdduna rek jar na sori ko. borom bi na topp leen yàlla, topp leen yonente bi ndax ngeen am yërmande. topp leen yàlla ci li mu leen tere, waaye topp leen yàlla ci li mu leen digal. def leen a tere jëfandikoo riba, waaye def leen a digal di saraxe. loolu moo ñuy andil yërmande fii ci àdduna, moo ñuy andil yërmande alaxira, moo ñuy may jàmme àdduna, moo ñu may jàmme alaxira. borom bi ne njëkkante leen gaaw leen jëm ci njëggaluk seen borom, njëkkante leen gaaw leen jëm ci aljanna ji nga xam ne yaatuwaayam tol na ni asamaan ak suuf. loolu mooy njëkkante leen jëm ci jëf joo xam ne dana leen eggale ngeen am njëggaluk seen borom, dana leen dugal aljanna, te itam dana tax seen borom gërëm leen, seen borom may leen teraanga fii ci àdduna ak alaxira. waaye loolu nee na ñi koy am, ñi xam ak ñi koy dégg di ko topp mooy ñi nga xam dañoo ragal yàlla.
suñu borom di ñu jox melokaanu ñi ragal yàlla ñan la mu ne mooy ñi nga xam ne bu ñu amee mu néew mu bari la ñu am danañ ci dimbale ña nga xam ne ñoom lañ tane boo tolloo ci jamonoy mbégte da nga joxe boo tolloo ci jamonoy xatit da nga joxe waaye bokk na ci melokaanu ko ragal yàlla di wan ne mer nit ki tooñ la nga mën a fayyu ba noppi muñ ngir yàlla loolu tey ci melokaanu ko ragal yàlla la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ñaari guux yi nga xam ne ñoo gënal yàlla ci guux yi ñaari guux la benn bi mooy wan ne mer nit ki tooñ la nga mën a fayyu ba pare jéggal ko ngir yàlla muñ ngir yàlla beneen guux bi mooy guux boo xam ne métit la coono la bu la dal nga wan ko ngir yàlla muñ ko bañ koo jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne jàmbaar du koo xam ne kii ku mu bëreel daan la jàmbaar du koo xam ne kii ku mu xulool not la jàmbaar du koo xam ne kii ku mu mananteel man la waaye nee na jàmbaar mooy koo xam ne kii day mer dañ koy merloo dañ koy tooñ ba noppi mu muñ tooñee ba kenn du xam ne moom mii tooñ nañ ko borom bi subhaanahu wa taala bokk na ci melokaanu ku ragal yàlla di jéggal ñi nga xam ne dañ laa tooñ ngay jéggal doomu aadama yi di leen baal di leen jéggal ci seen i rëcc yi nga xam ne ñi ngi la koy teg di leen baalik ci seen rëcc yi nga xam ne ñi ngi la koy teg bañ leen a jàppee dara donte nga xam ne mën ngaa fayu it nga muñ ngir yàlla te jéggal leen rek ngir yàlla waaye bokk na ci melokaanu jullit di may jàmm moroomam jullitam du ko tooñ du ko yab du ko xeeb du ko seetaan du ko mettital du mettitalit loo xam ne ni dafa aju ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne koo xam ne kii bëgg nga bu ëllëgee say tabax ci aljanna kawe bëgg nga say daraja ci aljanna kawe képp ku la tooñ na nga ko baal képp ku la bañ a jox na nga ko jox képp koo xam ne ki dafa laa dog yow nga jokk ko ngir yàlla waaye bokk na ci melokaanu ku gëm yàlla melokaanu jullit di bëgg lool maanaam di foo toll di rafetal di wax lu rafet di jëf-jëf ju rafet sa digganteeg doomu aadama yi di leen dimbale ci li nga am di leen dimbale it ci li nga man xéewal yi nga xam ne suñu borom jox na la ko muy xéewalu xam-xam wala muy xéewalu alal wala muy xéewalu xel mu rafet nga fexe ba di ci sédd doomu aadama yi waaye bokk na ci melokaanu ku ragal yàlla saa yu defee ñaawteef nga xam ne dafa juum ba def ab safaan wala mu juum ba wax ab safaan mu fexe maanaam ba jéggalu boroomam fexe ba safaan boobu maanaam mu tuub ko te bañ caa dellooti kon bokk na ci melokaanu aji ragal yàlla saa yu tooñee boroomam saa yu tooñee moroomam fexe maanaam ba tuub fexe maanaam ba jéggalu yàlla fexe it ba bekkaar boobee mu bañ caa dellooti borom bi subhaanahu wa taala ne ñii day ñoo ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla mooy ñi nga xam ne seen pay mooy njëggal gu yaatu goo xam ne man yàlla dinaa leen ko jéggal waaye seen pay mooy aljana ji nga xam ne mooy ajjanay naataange la ajjanay mbégte la kon bokk yi nit fu mu toll war nay wattandiku moroomam nitam waaye nit fu mu toll war nay wattandiku boroomam nit ku nekk fu mu toll war nay waajal ëllëgam te ëllëg mooy alaxira nga xam ne mi ngi ñëw te jege na la lool noo koy préparé noo koy waajale mooy nga wogu takku bu dëgëri jëm ci yàlla di ko topp ci ay ndigalam fexe it maanaam ba bàyyi ay tereem nit ku ne war nay préparé këru alaxira googu nu mu koy préparé mooy fexe bay wax lu baax di jëf-jëf ju baax waaye jëf ju baax wax ju baax li ci jiitu mooy li nga xam ne moom la yàlla digle nga di ko def ca na nga xam ne noonu la ko borom bi digle te wattandiku tooñ wattandiku lépp loo xam ne nii tooñ la sa diggante ak sa borom wattandiku tooñ sa diggante ak sa bopp wattandiku tooñ sa diggante ak sa morom allahumma ij'alna min allazina yatamassakun allazina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana اللهم أرنا الحق حقا وأرنا الباطل باطلا اللهم اهدنا صراطك المستقيم وأدخلنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين